jërëgeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Seyxana Ahmadul Xaddim naa balaa jëwriñ di jël rek nga xam ne bu matalee kàddu yi suñu sangu su baax si ñaanal nu ngir niñ ko waxee sëñ Xaadim Fall tudd ne ay faction ci armée ñoo fi daje kon day mel ne sunuy généraux ñi ngi fii teew di njabootuk sëñ Touba ñu leen di xoolee sëñ Touba waaye jànkati xaside yi bu nu waxee ci seen biir ba noppi kenn ku ne xam na ne sëriñ Saaliw mu baax mi yàlla na ko yàlla dollee fayal dafa waxoon ne sëñ mag bi moo wax ne xaside yi njanaaw la ñi koy jàng ñooy laafi kon nag man damay wax ci turu donq yi ñun donq yi ñun li nga xam ne moom bu nu suqee njanaaw la du dem kon nag ñun donq yi nanu xam ne luy jékki xolu malaayika xajut ci xolu doomu aadama loo xamante ne sëñ bi nee na day yëngal aras xajul ci doomu aadama te dañoo wax ne aras ci boppam boo jëloon sunu àdduna si poussière bu romboon sa bët ni ngay lotte ci mën koo gis ndax ndawaay boo jëloon sunu àdduna bii sànni ko ci biir aras noonu la fay mel te nee na keno goo gis ci aras nee na ñu ngi jël xasidaam yi bind ko ci moom lañ ko décoré jigéenu urul ay nii itam seen yaram yépp dañ koo tatoué bind ci ay xasida sëñ Tuubaa yi kon xasida kenn xamut lu mu doon waaye nun ñii di dunq yi nag sëriñ bi dafa amoon nu mu jàngale ci tegginu kuy déglu ak tegginu teewlu jataayu xasida nii ñu def léegi bi noddi gi jubee kenn ku ci ne cell déglu ci teggin la kon xasida yi itam fépp fu ñu koy yëkkatee kenn ku ci nekk la nga war a jiital mooy yar sa jëmm ak teewlu mbooleem li ngay yëg nag muy ab jël muy daanu moom kenn du ko organiser waaye lañ ci xam ba xam ko ci mooy du yàgg ci jataay maam fu mu duggee nit ki rek diir su gàtt lay def waaye nit ki boo ne ko jàkk wala nga jekkee ndoog moom rek di nga xam ne kii li muy yëg dëgg la ci moom waaye lenn loo xamante ne day delloowaat nag ci mbégte moo xamante ne ni dañuy delloowaat ci muy nuru leneen ampo wala yu mel noonu war nañ koo génne ci sunu biir ñun dunq yi xool ci jataayub sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha fu mu toogee waggar gi teewlu gi ba ni mu toogee sax kenn du gis mu wëlbatiku beneen jataay te kenn ku ci ne xam fi mu toll waaye mën a muñ loolu ak mën a jekkee noonu ak li muy déglu ba yëgatul jëmmam loolu nañu xam ne saxaabatul kiram foofu lañ àggoon am na ci koo xamante ne nii tànk la yoroon boo xamante ne bañ ko waree faj dagg moo ci war waaye doom ji la ne bàyyi leen ba muy julli ndax du yëg dara lu dul boromam ngeen dagg tànk bi kon ñun ñii itam di teewlu ne ci ginnaaw féetewoo doon dunq yi rekk la sëriñ ba waxoon ñenn ci ñoom ne ñuy jàng xasida yi ñu ne ci ginnaaw di wax mu gestu ne leen sama xasida yi de fu ñu koy jànge ngeen ne ci di biir di wax leneen ci biir nee na malaayka yi bu ñu jugee dinañ leen jépp te bu ñu jugee dinañ leen sànni ci safaan ba xisa boobu lu wér la boo demee ci téere sëñ Alaaji Mbàkke yi di nga ko ci fekk kon ñun tamit saa bu ñu ñëwaat nañu waajaat waajun woo xamante ne ni bu ñu toogee fii kat kem ni nga xamante ne boo duggee bàq ya ña fa tëdd ni ñuy teewloo nga xam ne seen borom rek la ñuy yëg sëñ bi nee na néew du defee dara waaye jege gi mu jege boromam moo tax lu ne ragal ko kon nag buñ timee mbind mi nga xamante ne ba muy jàkkaarloog boromam di ko bind naan xaniitu bil waahidil qahaari an zumarin wa kaana lii wa nafa faqri wa bal waaya suñu blaat nee na fa mu ko doon binde kenn ku newoon ci wetam amul ku ko wax amin kon ñun tamit ñi nga xamante ne ni jànkat yi nga xamante ne amuñu seen fay Sëñ Tuubaa leen di fay waaye ñun ñëpp nag war nañoo sax ci maase di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér te bañaam benn ndog bañaam benn gàllankoor ndax ñoom de ay ambassadeur lañ yoo xamante ne ni fu ñu jëm raayub lislaam drapeau Sëñ Tuubaa dana fa yëkkatikoo kon nag sëñ Maxtaar sëriñ ñi fi teew ñëpp rek kenn kuñ ci tudd xam na ñun ñii de ni ngeen bëggale yàlla bëggale rasulullaay bëggal Sëñ Tuubaa ci weeram wi nga xamante ne nii ñun ñii di fere yi tamit nga xamante ne ñu ngi ci biir jibee Sëñ Tuubaa noonee lañ yéege mbégte moomu di leen ñaanal bu baax ci liggéey bii nga xamante ne nii ko sëñ Muntaxa waxe woon rek ban ko doon siyaar mu ne lu baax moom kenn du ci diisoo den ciy bokk daja rek te lii dafa feeñ ci liggéey bii li tax ba xol yu ne yëg ko jëmm ju ci nekk yëg ne lii moo war a am mooy li sëñ Xaadim mi wax sëñ bi ci boppam moo nu ko garantil ne day gën a baax day baax kon baax googu nag kenn ku ci nekk na nga dugg ci biir loolu mu yóbbaale la nga jàpp ne lu fi war a jóge defaru fi ci ginnaaw kenn ku ci ne ci ñun bu mu ci xeeb boppam ci daara ju mu nekk
te xam ne kuréel gi bànqaas la ci waaye mbooleem lu ñuy def ci biir daara ji te sëñ Tubaa tax nga di ko def ne jàpp ne mook àtte bi ñoo am ndax sëñ Tubaa waxoon na ku baax ne ko fii de du njàngum alxuraan mi du dem ci tool yi moo fiy maye dara ndigal li rek moo fiy joxe dara fekk mu ñëw doon boroom xam-xam toog sëñ bi jàngaloo ko alxuraan gaa yi xëy dem tool yi mu topp leen sëñ bi génn laajte ko ñu ne ko dafa dem ci tool yi mu ñëw ñu ne ko moom de dañ ñoo wax ne nañ dem ci tool yi moo fi maye dara sëñ bi ne ko déedéet fii def fi lenn du fi maye dara lu dul def ci sax ci ndigal li kon kenn ku ci nekk daara ju mu mën a ne la fay ndigalam na mooy mu doon ak mattam barke borom Tuubaa ñu ngi jéggaluwaat wasalaamaaleykum wa rahmatullah